mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokki ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Gare Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiterie Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production la ma makan bis bii mu dugg yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulillahi rabbil alamin dañ koy bàyyi xel mu yëg ko mu yëgut dañ koy ñaanal mu yëg ko mu yëgul ngir mu am réussite si lu muy somb lu mu somb yàlla na ko daan amiin moom makan amiin amiin lamb googu nag lamb gu neex la lamb gi amul benn journée boo xam ni journée dàq na ko si lamb gi waaw ba lamb amee ba léegi amul benn journée makan li mu tëgg amul lenn lu ko dàq ku tardé lamb googu muy journée 4 avril ku ko tardé tardé nga lu ne nga ni ndax ku bëgg lamb gu neex waaw demal seetaani journée boobu ndax ñu mu booleel moo ñooy lamb waaw ndax soo xoolee seen génération muy Cikiri Thiaco waaw ak Laurent Ndiago bokk na mbëri mujjee ñu waate ñoo ci ëpp coow si xale yi dëgg la mbër yu am coow mbëri am coow la waate lamb googu lamb gu neex la waaw su nekkee wàllu fu mbëri tu taxawee nii position bu ñu taxawee nii ku gën a jekk wala ku gën a kii waaw taxawee nii fu ñu taxawee nii waaw Laurent Ndiago moo gën a baax position nii ba nii sëñ bi nag du waxantu du nekk day wax loo xam lu mu gis rek lay wax waaw ndax lamb gi xool nañ ko waaw su nekk wàllu position bu baax nii suñ bëri woon tey fi may waxee yow nii tey la samedi waaw la kañ tey la samedi tey la 29 waaw moo nekk nii le 29 le 29 waaw tey la samedi waaw tey suñ bëri woon Laurent daan sëñ bi looy wax nii yow Laurent moo gën a féete kaw fi may waxee yow nii ba tey bésum tey bii laa la wax Laurent moo gën a féete moom laa mujjee xool Laurent moo gën a féete est-ce que mën na soppeeku fii ak boobu lamb lu ne ndax lamb alalu jinne la affaire jinne la mën ngaa jekku waaw dem ba si biir ñu tourné lamb gi ñu dëpp ko waate yow miy jekku am na sarax yoo xam ne soo ko defee rek mën ngaa dem ba protéger sa yow téye ko fi nga téye mu bañ a du boseeti la mbër mën ngaa ne ko ñeex téye raw xaanam téye léppam téye ko téye sa victoire bañ dara poqati ko waaw nekku da lay jekku rek yaa jekku rek nga bàyyee ko da ngay protéger li nga yor waaw ndax daam lamb goo xam ni lamb gi am na sarax waaw saraxam di confirmer lambam waaw mooy dañee sarax yi su ko génnee kenn mënu kaa tee ndam moom Laurent dañee sarax bi su ko génnee kenn mënu kaa tee ndam est-ce que di xam na ko dana ko xam incha allah dañ ko koy xamal dan may woo te suñ ma wooyee ma wax leen saraxam buñ la wooyee yow nga wax suñ ma wooyee sa combat bi ndax ñoom ay ñu ko sës ñëpp xam naa leen moom mi xam na ma te dañ koy jàppale waaw te am naa yaakaar dina ko génne moom da koy génne incha allah da koy génne loolu am na solo sama loxo day nekk si moom waaw incha allah loolu am na solo ki nga xamante ni mooy Garga 2 ak kii Ndiaga Dollé foo ci toll combat boobu xool nañ ko waaw su nekk wàllu position bu baax kii booy parcelle bi nu mu tuddee sax Garga 2 moo gën a baax position booy parcelle bi waaw mooy Garga 2 moo gën a taxaw si wàllu musique wàllu làmb ak lépp ci làmb ak lépp maanaam moo gën a jekk fi moo gën a jekk si physique si entraînement moo gën a jekk si moralement physiquement wàllu gàllaaj tamit moo gën a pare mystiquement yëpp moo gën a pare waaw Garga 2 loolu am na solo ñu dañuy pousse ñàkk des na dem ci ñàkk jariñu ak ki nga xamante ne mooy Petit Niang combat ba fu mu toll Petit Niang ak ñàkk Petit Niang daa gën a pare ñàkk moom dakaa njëkk a pare nga ni Petit Niang dakaa njëkk a pare moom daa njëkk a pare ñàkk jariñu ñàkk waaw su nekk wàllu musique waaw Petit Niang moo gën a fort waaw si kaw mu xam saraxam waaw sarax bi li ma wax ni Laurent sarax yi bokkut saraxu Laurent Ndiago ak saraxu kii Petit Niang bokkut saraxu Garga 2 bokkut ñoom ñetti mbër yi ma tudd yi seen sarax kenn bokkule sa sarax mais képp koo xam ne génne nga sa dañee sarax sa victoire yaa ko moom
mais nan la ñu xamee ku xamul sa dernier sarax mooy képp ko woo sëñ bi voilà mu wax la sa sarax si numéro yooyu 78 409 08 08 76 502 45 45 78 409 08 08 502 76 502 45 45 sëñ Touba Xewël ku ko ci woo mu wax la dernier sarax waaw loolu am na sarax bi nga xam mooy confirmer sa mooy confirmer sa ba xam si kàttan yàlla kenn mënu laa tee am ndam incha allah rabbi dëgg la loolu am na solo léegi nag dañuy dem nag ci ñi nga xamante ni nag mooy ñaari daj dëpp yi nag sëñ bi foofu faw ñu taxaw seetlu fa kii nga xamante ni mooy Prince Ndiago bi doomu ginnaaw raay bi bu jugee ñëpp jug borom sëgg jàpp sigi mu jeex ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta Baye Fall bi borom Thiès lay waree Medina Fall combat boobu fu mu toll sëñ bi xamoo combat boobu bokk na combat yi dàq si combat yi waaw ndax Prince ba mu doon jël Modou Anta fekkoon na Modou Anta parewul woon waaw Modou Anta ay mbokkam yi yëpp doon koo waajal mu dem waaja yi Prince ku ne ko combat bi day yomb si moom da koy nax Prince combat bi du yomb combat bu neex lay doon na Modou Anta ay mbokkam waajal nan ko ay mbokkam waajal nan ko moom Modou Anta waajal nan ko si lépp nag si préparation si kattan si lépp waaj na combat bi Prince tamit waaj na combat bi ay mbokkam bëgg nan ko bu mu ko yombal te bu mu naagu Prince moom Prince ndam li fi ñu toll moo ko féete moo gën a féete moo féete kaw moom si wàllu ndam li kan Prince waaw ñaar laa koy wax waaw moom am na sarax bu mu war a génn moom Prince waaw avant ak après su ne suba la am na sarax bu mu war a génne jour lamb gi si biir suñ duggee ba si biir gi dañuy sarax war na koo génne war na génne ñaar moom Prince ñaari sarax laa gis si moom ñaar lu koy téye mu am ndam gu leer nañ waaw sarax moom ku koy conseillé leen da nga koy conseillé ràccal say tànk sóoraal sa waay mu bal la takk la su la takku du la daan dëgg la Modou Anta su takkut Prince du ko daan takk rek la ko mën a def daan takk rek kon leen lan koy mën a wax nii pour jël tànkam lem ko sax mënu ko nooju ko sax mënu ko mënu kaa nooju mënu kaa bësuloo leen la ko mën a def dafa bal ko rek tax ko dajale ko te su ràccee toog ràcc tànk yi toog si tànkam du ko mën a kii foofu rek la ko mën a jaar ndamam su ko doon dem bay kii ndamam foofu la ko mën a jaar daw song rek la ko mën a jaar lu dul song mënu kaa daan waaw kon nag moom na xam am na combat moom Prince waaw bu ko kenn yombal combat bi jël da déedéet combat dëgg la am waaw ku koy yombal yaa ngi ko koy nax waaw lenn mooy wax ni combat bi ñaari sarax yi su ko génnee kenn mënu kaa tee am ndam ñaari sarax yi mooy avant ak pendant maanaam la veille su ne suba la am na lu mu war a génne ak jour ji su ma wooyee moo ko sarax 78 409 08 08 ñu ko sës ñëpp waaw ñu ko sës ñëpp xam nañ ma bu baax a baax Ndiago mag ñëpp xam nañ dina ko dégg ñoom ñëpp xam nañ 78 409 08 08 76 502 45 45 man du ma génneel benn bëgg man comme combat yi ma doon génneel mbëri sarax mooy combat Gris Bordeaux ak Zarko 9 combat yi ma fi wax nañ 9 combat jour ba man maa génne sama xaalis génne samay sarax ngir sama kaddu yu ma wax protéger ko waaw protéger sama kaddu sa kaddu waaw ñu ma fekk stade midi stade la ma fekk doon combat Gris Bordeaux ak Zarko midi stade la ma fekk li ma si ñàkk si combat bi ëpp na 75 000 dëgg la xam nga li ma wax nii damaa génne sama xaalis samay sarax léegi maa du génne ci benn mbër sarax dëgg la li ma wax gis daal li ma wax lu mel ni midi képp ñi ma wax ñii ñoo jekku am na sarax yoo xam suñ ko génnee ndax sarax day fànk li nga xam ñoo gudd dëgg la ñëpp xam na loolu dëgg la waaw dëgg la léegi nag fi ñu toll suñ ko génnee si kàttan yaa seen ndam dana nga leer suñ ko génnewul seen ndam si leerul nga xam ñoom ñoo génnewul seen sarax c'est tout dëgg la waaw li ma gis daal ku ci bëgg ndam na la ñëw seet si mënta ñàkk seet see nga digal ko sarax soo ma wooyee rek bés bu defee bés bu demee ba yàlla defal ko ndam muy soo ngeen loolu nu muy demee da ngeen di waxaale déedéet topp commencé dama naan génne say sarax ñu wax ko ba mu leer nañ waaw ci seen intérêt laa ko waxee soo amee ndam jox ma sama kii te da nga am ndam jox ma li ma wax ak yow dëgg la c'est tout c'est tout maanaam duñ ku fay ma avant joxul ndam waaw ku ma wax ak yow moom ku ma xam mbër ma si war moom naa daan doo ko defati damay xam sa rawaxaan mbër ma si woor li may def sa awoo përëm laa koy def doo daanati mbër loolu moom jaratu wax moom amul leneen mbër moo xam ne boo war moom mbër doo ko daanati ci kattan yàlla jeex na waaw loolu am na solo léegi daj dëpp bi Ada Fass la déggee numéro 2 Ada Fass rakka ñu na de sëñ bi Ada Fass dafa mel dañ koo déey ay sëñ bi combat koy nax nag de Ada Fass barke Seydina ma xam ni nga koy nax déet waaye Ada Fass yow sëñ bi ni mu taxawee taxawaay bi mu taxaw fi mu toll nii déggoo lim la xanaa waaw sëñ bi du waxandu dëgg la man xama naa leen su nekkoon mbaalu jàppale waaw aw ma kenn si ñoom ñaar koo xam ne engagé naa la dëgg muy la Ada Fass wala kii ñoom ñaar mosuma see toog ak kenn dëgg la da nga si dëggee njaaxaan naa da nga see dëgg njaaxaan